dal leen ak jàmm ndóol gi waa ANSD ne am na ci Sénégal te lu ëpp naka juróom-benn million ci ay nit nag xiif ak ñàkk sonal na leen loolee la Amadou Hott weddi ba mu set wecc témoin yéen kaay moo xëy di ko témoigner Amadou Hott ne ndóol mi ci mim réew deltu na ginnaaw bu baax a baax Hott ne nangu nañu ne si diggante 2011 jàpp 2018 nag lu tolloo ko ñaari junne ci doomi aadama naka ñàkk gu métti laal na leen waaye fi mu ne nii moom loolee wàññeeku na bu baax a baax sax Le Quotidien ne gis-gis bu tàng la Amadou Hott gis ci mbir mi ndax mbir mi gënoon na fee suufe ci bi askan mi tolloo ko ci ñetti millions ak lu tege Alerte Quotidien ne Hott mer na nag ndax la mu wax itam xam nga ne diwaanu Ndakaaru ndóol gi naka jógee na ci téeméer boo jël fukki ak ñeent ci atum 2011 wàcc ba ci 8% maanaam téeméer boo jël juróom-ñett ya ci atum 2019 Amadou Hott ci biir yéenekaay bi ne la ñuy wax dafa war a méngoo ak li am waaye wax ngir wax rek loolu ci ay caaxaan képp la tege ci jamono joojee moom Amadou Hott di jëwrin bi naka moo ngay bayal plan Sénégal émergent ak kuréel gi ñu duppee PRES ndax Macky Sall moo ko fi taxawaloon te gis na ne naka loolee naka indi na ay coppite yu rëy ci koom-koomu Sénégal L'Observateur yéenekaay gis ne ndóol bi moom lu mu appoo départ defu ko ci koom-koom bi ndax suñu naataango yi nee nañu mbir mi fa muy méttee kenn du ko laal loolee naka moo dem ba jur lii lépp nag loolee lépp naka tax Hott di leeral ak a weddi li waa ANSD galdee jibal ci wàllum ndóol gi ci réewum Sénégal lañu jublu te mooy màggalu ko Serigne Touba gi ay matuwaay yu am solo jëm ci paj mi nag yu am solo nag daan ko ci def Diouf Sarr ak xalif général des Mourides joxante loxo ci biir yéenekaay bi te naan lu tolloo ko 5778 personnel de santé daanu ko yóbbu ca Touba loolee lépp naka ngir benn sooxe bañ a am ci bésu màggal googee ñu jëm waay yëpp naka ca tribunal bu Ndakaaru lañu xëy jubali Simon ak Khalifa daanu taxaw naka jàmmaarloog attekat bi wàllum trafic de passeport diplomatique la ñu leen di toppee ci guddi yi Y'en a marre naka fas yéene indi ay leeral ci mbir mi waaye itam jàppale seenu pëññoñu waaye libération yéeni kay ne la ñu leen di toppee diis na lool association de malfaiteurs corruption di guerre tentative de trafic de migrants faux dans un document administratif ci loolee moom procureur caaxaanul ay mandat de dépôt laay sàkku rek waaye attekat bi moom tey ji laay jàkkaarloo ak ñoom Y'en a marre ak Thier fu ñu jëm ndax gannaaw kilifa Thier fexe nar ko bu dugal Simon yéeni kay bi ne Y'en a marre à l'épreuve de dame justice ndax daam bu leeral fa la lépp li leeree tax nag ñu soobu ci guddi gu bët setagul Le Soleil yéeni kay xëy dalal monsieur inondation di Oumar Gueye moom jëwriñ gi di Oumar Gueye naka càmbar na lépp la ñu dugal ci plan Orsec ak décennal Oumar Gueye nee na 172 milliards ci projet ak 15 milliards rek ci phase d'urgence plan d'assainissement nag lu toll ko 20 milliards la ñu te def foofee ca diwaanu Touba te ba saa si tembe naka askan waa ngi wéy di tëmb ci ndox mi ñu tëmb addu ci wàllum politique Walfadjri quotidien ne naka boo mooy lii yoota leader yi naka du yomb si ñoom ndax kan la ñu war a tabb rek dina diis lool la ca ñoom Mamadou Lamine Diallo bu tekki ci biir yéenekaay bi gis ne naka troisième mandat dina saf sàpp ci ñiy caxat-caxatee koom-koom réew mi tàggat yaram loo gis rek am na fa mu yem Demba Ba nag yemale na fa carrière am ci wàllum football lu yéema moo xew déglu leen ma bu baax a baax benn waaye nag la ab corom dal dee abal lu toll ko 300 000 francs ngir mu takk ko waaja nag dawa xaalis ba noppi nag jël ay nataalem tasaare ko ci biir internet bi mbokk yi ñoo ko déggandoo jàngin jëf ba ëllëg